seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàppe sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam. bi xare bi jeexee Maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ ma Lamin Saar mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko, ñenn ñi ak njabootam lañ, ñenn ñi ay surgaam lañ, ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam. wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sér pënd bi jolli na ba àgg caareen. bu mu àggee caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ni leen dammeel maa ngi koy nuyu. dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw. bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sépp jàpp ci ne ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yépp. waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk. daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam. buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel. noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa, waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa. ñu daje ca xurwa nuyoo la ko dammeel Amari Ngoone laaj, fonk ko lool, teral ko teraanga ja ci war, laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg. fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg, ndax nee na ko Amari Ja mi jur jay la ja sa maam moom lañu ma tuddee, moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante. li mu ko laajee lu mu bëgg, Maam Maaram xamal ko ni ko dafa ñëw ngir ñaari mbir. benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy ma Lamin Saar. ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko. bu ñu ko mënta bàyyi ngir yàlla it moom mën na koo jot, waaye xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaad, xeex rekk la. noonu la dammeel rafetloo am xelam ni ko yow boroom xam-xam nga, sa xelit rafet na. daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi, ku mënta bàyyi it ñu jot ko. la Maam Maaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol ba ñépp liberaat dellu seen kër. mu doog a dellusiwaat nag ci dammeel tàggu ko nag ni day dem Jolof. dammeel ni ko sa xel mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man. dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol, ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sag njaboot, ma def la sëriñ ndax yow yaa ëpp xam-xam ma Lamin Saar. waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fudul Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii man nga cee tànn, koo tànn ma bàyyil la ko fi. dammeel tànn Ibrahima Awa Ñang ni ko kii laa bëggoon mu des fi, waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo, moom dafay takkook man, du ma mën a tàggook moom. daldi ni ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadu Farimata, mën naa ko fee bàyyi. loolu moo sabab dammeel daldi yónni woolu basin laa te mooy kay jiite ka yilifoon laa ci jamono booba. laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke. boobu moo yilifoon dëkk boobu moom basin laa, mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ ma Maaram mi ci sa penku. noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom dammeel. mu war wàcc ñaxal, foofu la fanaan ba mu xëyee dem kër basin laa
jóge fa dem saate fanaan foofee ca sëriñ bu ñu wax Masumbul Anta. foofu la bàyyi ko dem ñaraxlaan wàcc ca guy ga. ba mu fa wàccee basin laa wax ak sëriñ ñaraxlaan ci li dammeel bëgg ñu daggal ko foofu ci bàkki ñaraxlaan mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari. wax nañu ni benn bis ba képp sanc nañ ci juróom-ñaar fukki bunti kër, ñëpp di dañ yendu dañ di sanc ba suba ba ngoon jot. loolu mi ngi nekkoon ci atum 1939. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa fanweeri at mbaa lu ko jege. ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko maam Maaram mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñang mu ñëw sanc si dëkk ba moom itam toog fa. moom itam nekk na fa diir bu yàgg. wax nañu ni sax na fa mat fanweeri at moom itam moom Ibrahima Awa Ñang. ba mu faatoo nag te fekk bi muy faatu baayam maam Maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof. naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam. Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Baari. ñoom ñëpp nag ba ñu faatoo ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay. jamono booba ma nga daan jàng fa kër sëriñ Matar Kumba Njaay mook sëriñ Buso bi mu jur muy woy juru Maam Jaara ñoo fa nekk ndoon di jàng. bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk sëriñ Moodu Jee sancoon foofu ci Mbàkke dimbu ba ay wax doxoon seen diggante mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat. doomu taaw day bari doole ñaare, caat mi mën naa ñëw néew doole. bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef gi ci loxol kee lay nekk. loolu lu yàgga am da ci àdduna, waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo la fa jóge moom Maam Maaram daal di dem ca doomu ndeyam ju ñuy wax Maam Baara Sadio. Baara Sadio ay sa Sidi ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ña toppante. kay moo jur Maam Baara Sadio, kii jur Maam Maaram, kii jur Maam Balla. wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee foofu it la yaayam la woy juram wu jigéen noppaloo ñu denc ko foofu ci Sadio. ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya. mu ñëw wàcc ci peggu dimb gi sanc ca xewar ga moom itam tudde ko Mbàkke xewar. nekk na fa ab diir di jàngale di liggéey. mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam.